nga lan moo ko may lii moom rasulullah alaaji Mansour ni maa la koy wax lan la si mu ni huwal muntaha majdan xasida bii alaaji Mansour mi ngi ko taalif 44 huwal muntaha majdan ci kanamu rasulillahi am 44 ans bokkul ak nit ñi moo nu gën billahi yawmal qiyaam lañ koy xam majdan maj dan mooy kan Abdou jëlal mii mu majdan bi waaw ak geelu majdan bi nga additionné ko mu jox la ñaata la ilaha illallah en 1944 ci 44 ans mu ne majdan huwal muntaha majdan miimu Muhammad mooy miim jë mooy 40 ya huwal muntaha majdan geelu Muhammad mooy 4 ya Muhammadu Lamin mi huwal muntaha majdan yoor yooru altine ci xabru Seydina Muhammad huwal muntaha majdan Abdoul Aziz Dabakh li ma jaaxal mooy ba léegi maa ngi seet ci téere yi fan la Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour bindee xasida bi waaye gis ma ko ci àdduna bi huwal muntaha majdan Lamin maa la ko wax ke ca Medina Abdoul Aziz ma ne Seydul Xawmi waaw Seydul Xaaji Mansour waaw fi mu bindee xasida bi ci kanamu Seydina Muhammad xool naa ko ci carte àdduna bi waaye gisuma ko ci déet waay bu nekkee la Seydina Muhammad waxoon jógu ca kon xasida bi kenn bindee ko ci àdduna bi fu ñu ko bindee maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna kon ca doo ca charre ajana alaaji Mansour taxaw wa minbari xayr rusul addu kitaabiya ana man jaa in samsal haqiqati qad hawa ana la nara ufqal huda wa ya jiya man samsal haqiqati qad hawa alaaji Mansour fan nga ko bindee fan la ko bindee ufqal huda lado marji'in waxul madfanin attention waxul madfanin madja la wax madfan mooy ku ñu suul maasale ñibbi madfan mooy madja mooy tëruwaay boo xam ni tëraay bu njëkk ba ca Madinatu Munawwara alaaji Mansour ne bi ma koy maa ngi jàkkaarloog Seydina Muhammad anaara lana xolal li rafay wa nasbi wa jarrina saluh ka aarif bi na fa innana nil nal minah mu ni anaara lana nee na goxi lëndëmu xol yi goxi lëndëmu ruuxaani yi yàlla nga ko leerale ci leeru rasulillah yi Seydi Hadji Mouhamadul Mansour nee na li may yëg muy tàng ci sama xol bi lan la si mu nu cofeelu njool Makka mooy làkk sama bat yi dama Seydi Hadji Mouhamadul Mansour cheikhul qawmi Alaaji Mansour nee na ukaatimu zafaratil jawaanixi baakiya ma koy nëbb ba yàgg nekk ci li may nëbb ci sama xol samay rangoon feeñal na ko maa ngay jooy di tuur rangoon ngir Seydina Muhammad falamma danawna min dana fatadalla falamma danawna min walam yadlu daanin fil bariyati kulliha dunu waka falamma danawna min ba ma jegee man Seydou Hadji Mouhamadul Mansour ibnu Seydou Hadji Malick sanal badru min sanal badri waxul min nuuril badri waxul min diyaa'il badri mu ne min sanal badri mooy leer boo xamante ni mooy badrul wujudi badrul imdaadi badrul maarifati badrul nubuwati badrul risalati mooy Seydina Muhammad Alaaji Mansour nee na leer googu la jàkkaarloo keroog wal muntaha
huwa moom njool Makka mi ma jàkkaar lool ba leeri jàkkaarloo woon Alaaji Mansour keroog yor altine 44 ci xabru rasulillahi kooku laala huwal muntaha mooy daj dëpp ga majdan ci tedd nga muntahal faxri huwa rasulullahi mooy doytalu puukare wu muntahal siyaadati huwa sayyiduna Muhammad mooy doytalu càng المرتجى هو المرتجى كي ياكار غدول تصفير هو دو كن كن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتجى يوما يشيب النواسيا نجول مكة Alaaji Mansour ne bu gaa yi dekkee ku nekk di seet foo jëm kenn lañu yaakaar laysun bihi saara luy usu ka kirdatin wal fusaha ul lusnu saaru bihi ka fidaami mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañu yaakaar moom Seydina Muhammad yasibu nawasiya wa mutaja yasibu nawasiya استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطع بهم الأسباب كرك بنتي يجي يوم ترونها تذل كل مرضعة ما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد راجي مرسول نينا جن غور فام كن فايده سغول مسيرنا محمد صلى الله عليه وسلم ألست بربكم xam nga tagg ba ci gën a neex mooy tagg sa turandoo sallallahu alayhi wa sallam yàlla fekk nga xam ko xam nga fii yaa yéla ko wax jëlaat na miim yi di ci joobe rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaa zabiyatan